maanaa mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dees na bind ida zulzilatil ardu ila axirihi ngir jigéen ju toll ci matu ida samaun saqat ngay jàng ida samaun saqat ngay njëkk a bind ba ca wa alqat ma fiiha wa taqallat teg ca lii boo leen bindee ñoom ñaar waladat xannatu maryam wa waladat maryamu isa uxruj yaa walad aduuka yaa walad ci ab kopp nga koy bind def ca ndox wis ko ca biirub jigéen ja ak kanamam dana daal di am doom ànd ko mucc wallahu alam. faidatun fi dikri maana alfatiha qaala allahu taala wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani walqur'aan alazim summiyat almasaaniya li annaha tusanna fi kulli salaatin واعلم أن الفاتحة مشتملة على 7 آيات نافيات لأبواب جهنم. الحمد لله رب العالمين. نفت الهاوية سميت الهاوية هاوية لأنها تهوي بأهلها 70 قريفا. الرحمن الرحيم. نفت الجحيم. ملك يوم الدين. نفت السعير. إياك نعبد وإياك نستعين. نفت سخر. اهدنا الصراط المستقيم. نفت الحطمة. صراط الذين أنعمت عليهم. نفت لظى غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نفت جهنم المعدة لأهل الكبائر من أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الذين آمنوا ولم يتوبوا. maanaam mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii njariñ la ci tudd maanaam fatiha. sunu borom moo wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ne ko jox naa la juróom-ñaari aaya ak alquran. nee nañu li tax mu tudde ko almasaani dañu koy baamu ci gépp julli. xamal ne fatiha juróom-ñaari aaya la yoo xam ne dañuy fekk bunti sawara. alhamdulillahi rabbil alamin moo dàq sawara sa hawiya. moom nag li tax ñu tudde ko noonu yi ku ñu ca tabbal day rotong moom ca biir lu mat juróom-ñaar fukki nawet. arrahmaani rahim moo dàq sawaras aljahim. maliki yawmi ddin moo dàq sawaras assair. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo dàq sawaras saxar. ihdina siraata almustaqim moo dàq sawaras alxutama. siraata alladina an'amta alayhim moo dàq sawaras lada gayri almaghdubi alayhim wala ddaalin moo dàq sawaras jahannam. moom nag ñiy def bàkkaar yu mag yi ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ñoo fay tabbi ba set door a génn te ñooy ñi gëm te tuubuñu wallahu alam. waalam anna alfatihata mustamilatun ala 7 ayatin 4 minha sana'un ala allahi taala bilmajdi wa 3 minha du'aun. awalu sana'in alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdu huwa almadhu bikulli kamalin wala yastahiquhu ala alhaqiqati ghayru llahi rabbil alamin. huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa xaaliquhum wa raadiquhum wa muslihu axwaalihim xaalan wa ma'aalan fadlan minhu laa wujuban alayhi. maanaam mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xamal ne fatiha am na juróom-ñaari laaya. ñeent yi dañuy tagg yàlla tabaraka wa taala ci ak tedd. ñett yi ak ñaan la. alhamdulillahi rabbil alamin moo di tagg ci gépp mat. loolu nag kenn yeyoowu ko kudul yàlla mi moom mbindeefi di seen boroom bind leen di leen wërsëgal yéwénal seeni mbir ci li teew ak lay ñëw ci ngëneelam waaye doonul lu ko war wallahu alam. arrahmaani a'ammu mutaallaqan wa aqassu lafdan. maana a'ammu mutaallaqan mawlaana rahmatuhu aammatun ala almuminina walkafirina fi dunya. ومعنى أقص لفظا خاصة باسمه إذ لا يسمى الرحمن إلا هو الرحيم. أعم لفظا وأقص متعلقا. معنى أعم لفظا عامة على اسمه واسم الرحماء من عباده. معنى أقص متعلقا مولانا رحمته خاصة بعباده المؤمنين في الآخرة دون الكافرين. ملك يوم الدين. أنت المالك لليوم الذي لا ينفع فيه إلا الدين وهو يوم الآخرة. maanaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na arrahmaanu moo gën a matale fu mu aju moo gën a jagoo ci baat. maanaam moo gën a matale fu mu aju moo di yërmandeem ci jullit ñi ñépp la jëm ak yéeféri ci àdduna. maanaam moo gën a jagoo ci baat moo di moom rekk moo ko tudd. arrahim moo gën a matale ci baat moo gën a jagoo fu mu aju. maanaam moo gën a matale ci baat moo di aw turam la ak ci yërëme ak ñiy yërëme ñépp ci ay jaamam. maanaam moo gën a jagoo fu mu aju moo di ci jaamam yi ko gëm képp lay yam ëllëg ci lu dul yéeféri
malik yawmi diin yow yaa moom bis bi nga xam ne lenn du fa jariñ lu dul diine te moo di àllaaxira wallahu aalam. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay natlubu minka al-awna wa huwa xalqu al-qudrati ala at-taa'a wal ismati min al-ma'siyati wal iltihaafu bin-ni'mati wal rifqi fi al-hayaati wa ba'da al-mamaat wal hidaayatu lil-iimaani wat tawfiiqu lit-taa'a ihdina as-siraata al-mustaqiim ay waffiqna ma'a as-siraati al-mustaqiim alladhi laa 'iwaja fiihi wa laa inhiraafa ka tariiqi al-'ilmi wal-hudaa laa tariiqi al-jahli wal-hawaa لقوله تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه بامتثال الأوامر واجتناب النواهي ولا تتبعوا السبل وهي الترهات بامتثال الأوامر واجتناب النواهي أي الطرق الشاذة معنى سرين بخار له الله مختار له نينا إياك نعبد وإياك نستعين مودي نونغي ساكو نمبل أكو من ci topp gi ak mucc ci ak moy ak am say xéewal aku ndëngal ci dundu gi aku ndànkal ci dundu gi ak bu nu faatoo aku gindiku ci ak ngëm aku dëppali ci topp gi ihdina siraatal mustaqim teg ñu ci yoon wu jub ihdina siraatal mustaqim teg ñu ci yoon wu jub xocc mel ne yoonu xam-xam aku njub waxuma yoonu réer ak bànneex ndax sunu boroom daa wax ne lii moo di samaw yoon jum na xocc topp leen di jëf ndigal yi tey maytu tere yi te bu leen topp yoonu yi jàdd wallahu aalam. walxaasilu annaka ida salakta alfajja alamiqa wajtanabta amma siwaahu mimma kaana min turrahaati tariqi talqa rabbaka wa anta naajin min adaabi alxariq وإن خالفت الأمر ووقعت في تلك الترهات وقعت في الهلاك لأن كل طريق عليها شيطان ضال مضل كطريق أهل الهوى والبدع. الصراط صراطان حسي ومعنوي. الحسي هو الموضوع لأهل الدنيا والمعنوي هو الموضوع لأهل الآخرة ومن سلك الحسية سلب من المعنوي. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na boo sooboo yoon wu jub tey moytu yeneen yoon yi danga mucc ci sawara boo dajeek sa borom boo ko deful danga alku ci yeneen yoon yi ndax yoon wu nekk am na saytaane su fa taxaw di réeral mel ne yoonu ñiy topp bidaa yi ak seeni bànneex. yoon nag ñaari yoon la wu ñuy yëg di ko daj ak wow maanaa yoon wi ñuy yëg di ko daj moo di wi ñu tëralal ñooñ àdduna wow maanaa moo di wi ñuy tëralal ñoon àllaaxira képp ku soobu ci wi nuy yëg te wàccul dana mucc ëllëg ca wow maanaa wa wallahu alam. صراط الذين أنعمت عليهم أي يوفقنا معها بكمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم أي لا صراط الذين غضبت عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين أي ولا الذاهلين وهم قوم أضلهم الله عن طريق الهداية إلى طريق الضلالة كالمعتزلة والجبرية والخضرية. maanaami صراط الذين أنعمت عليهم teg ci yoonu ñi nga defal xéewal ànd gëm gu mat te ñoo di yeneen yi alayhim salaatu ak wali yi radiyallahu taala anhum gayril maxdubi alayhim waxuma yoonu ñi nga mere mel ne yahudi ak nasraani wala daalin waxuma itam yoonu ñi réer te ñoo di ñi nga xam ne sunu borom moo leen réeral mel ne al mu'tadila ak al jabariya ak al xuduriya wallahu alam. waalam bi anna al fatiha mustamilatun ala saa'iri al xuruf ma ada 7 أحرف منقولة وهي الجيم والخاء والزاي والثاء والظاء والفاء والشين وإنما منع من إتيانها فيها لأنهم نزلوا بالوعيد وهو الشر ومعنى الجيم مأخوذ من التجثي وهو السقوط على الركبتين في النار لقوله تعالى ونذر الظالمين فيها جثيا أي ساقطين على ركبهم في النار. وضابط الفاتحة ومعانيها لا يسقط على ركبتيه في النار
ومعنى القاء ماخوذ من القيبة لقوله تعالى وقد خاب من دساها